moo di guddi gàmmu si ñun bilaay Bamba ne woon juddub rasulullaay mooy fukki fan ak ñaar bi duna laay taxsimuhu màggal guddig rasulu mooy ndey màggal yépp dootul suulu taxsimuhu bi sunnatu rasulu la Bamba wax sa jël bu dee sa xoole yaxudu naa lil jannati naimi waaji ko màggal dootu dem jayimi wa man yaa si mawlida cey Bamba moo nu xamal gàmmu Sëriñ Masamba Seex Bamba ne kuy gàmmu ngir yonen ba insa ak kenn du la xisaab sa bis ba falaa yuhaasabul xadaa la Bamba waxoon sa jës bu jàmmu leen sa Bamba fa kullu man xat-xadara la Bamba waxoon sa jës bu bul di wute bis ba Seex Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di joxe ñam tey jox alal ña gàmmu wala bi xadri dirhami la Bamba waxoon sa jës bu tànk gën sa jalba Seex Bamba ne ku jox dërëm kuy gàmmu mel nga ni teewe nga Badar tey ramu teewe Xunay ni dellu teewe Xaybar dimbali njool Makka sa noon ya kay lor Ihyaawu mawlidil basiir la Bamba waxoon sa jës bu neex ma Tuuba ak Tayba Seex Bamba ne dundal juddub rasulu day taxa dundu taxa wér am mbooloo yax mi xiyaa la wut du yóor la Bamba delooti wax maa bëgg Seex Bamba fii si faaw li su dóor la Bamba waxoon ku gàmmu yàlla leeral xol ba laylatu mawlidi nabi xibaaram mëne su ko xamal wolof mi yaaram xajul ci waxtaan ni wolof ni Mustafa gënee la gàmmu gënee màggal kilifa déglul ma wax la waa ji njëkk a feeñal gàmmu gannaaw rasulullahi moo ko sàmm Abu Sayid moo njëkk a feeñal gàmmu ci xarnu saalisu te moo nuy ramu borom tasawuf la ju dëkkoon Irbil ba mel ni mbar mu rëy ma dëkkoon Jurbel laylatu mawlidi nabi lay fàggul ren ba déwén lum sàkku jox ñiy gàmmu wax na gaaya daa ziar sa Badar mbaa sa Onayni dara jaam ak a bari wax na gaaya daa ziar sa Badar mbaa sa Onayni dara jaam ak a bari taalif na ay mawlid yuy deeti gàmmo yu deeti xamle mbooti Mustafa ak gàmmu gis naa mu naan dërëm bu dem ci gàmmu doy na xusum ngërëm te moo lay rambu jox la juróom-ñaar fukki junni dinaar te ña fa teew dootuñu tabbi finnaar jox la juróom-ñaar fukki junni xasanaat war sa juróom-ñaar fukki junni sayiaat ubbi juróom-ñaar fukki junni buntu sa dabbi xéewal ya boroomam sant man na juróom-ñaar fukki junni buntu wonti balaa ak mbas sa kër du gent te gan bu ñëw yoraale junni barakaat buy dellu yóbbaale ñaari junni xasanaat te tibb bu nekk alfu xajja wa alfu humratin wa alfu zawja mooy junni bi jigéen si xurul xayni ñu jox boroomam gàmmu gëddoona may ni mooy junni bi jigéen si xurul xayni ñu jox boroomam gàmmu gëddoona may ni yowmal xiyaam suy dekki jaari Tuuba kër Mustafa Mbàkke yu mbaate Tuuba yowmal xiyaam suy dekki jaari Tuuba kër Mustafa